asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk mi laaj ni ku doon def wirdul Maxuus ba mu yàgg am lu dog jàng gi mu ko doon jàng, mu misaal ko ci bu fekkoon am toj moo ko gaar mu war a jàppiwaat, bu jàppee ba ñëw nan lay def, ndax day sof fa mu tolloon continuer wala boog dafay tàmbaliwaat. laaj boobu day laaj nañ ko sëriñ bi ci biir laaj yu bari yuñ ko laajoon ci wirdul Maxuus ca majmuwa bu mag ba. lam ca tontu nag mooy jëmmi ak laab chartu kamal la ci jëfandikoo wirdul Maxuus. laabug ndox moo xam da nga war a sangu wala nga war a jàpp loolu booy def wirdu wi nga amee laab gu mel noonu, loolu la wax ne ci képp ku ko man te mën a jëfandikoo ndox te amul benn ngànt, chartu kamal la booy def wirdu wi dafa bokk ci sart la bu koy sart yi mottali wirdu wi ci la bokk. waaye nag du sartu sixa mooy loo xam ne bu amul def gi baaxul, nga xam ne moom boo laabul rek def gi nga def wirdu yu baaxul déet du sart bu mel noonu. moom sartu kamal la boo xam ne day mott di jëf ji. teewul nag taamu nañ ko lool, sàkku nañ ko lool itam, ndax dafa bokk ci aadab yi wirdu wi itam. sëñ ba teg ca nag ni bu fekkee ne da ngay doon def wirdu wi ba mu yàgg sa njàpp toj, loolu bu fekkee ne man am nga loo mën a jàppe, da ngay dal di dem jàppi, boo ñëwee nag nga tàmbaliwaat. waaw loolu la ci teg. wax na nag mu teg ci nag ne bu fekkee ne da nga mënta am ndox moo jàppe masalan, foofu moom mën ngaa bàyyi rek, ginnaaw waxtu wi yaatu na, ndax bis bi yëpp la. li feeg waxtoom di jeex foofu amee ndox rek gaaw jàpp te toog def wirdu wi. su fekkee dem nañ ba waxtu wi nar a jeex nag te amoo ndox nag, boobaa nag nga def ko ci lu dul ak njàpp moom wirdu wi. bu dee nag loo xam li nga xam ne da nga ko dog ngir ay wax ak wala yu demee noonu, loolu it ba tey sëñ bi tontu na ca. wax na ca ne bu fekkee ne kii wax ak yow, maanaam li nga wax ci biir wirdu bi bu fekkee du lu am solo, bu fekkee ay baat yu néew la, loolu jéggal nañ la ko. waaye bu fekkee nag la nga ca wax bari na dara rek, li nga dugal ci biir wirdu bi daal lu ca bokkul moom bari na dara ci ay wax rek, daal di tàmbaliwaat. boo noppee da ngay tàmbaliwaat. am na fu mu fa waxee itam ci tontu yooyu, dama xamul ci majmuwa mag bi la ne wala yeneen majaami yi, waaye am na fuñ ko laajee itam mu wax ne su fekkee ne say waajur ñooy wax ak yow, loolu moom boo da ngay xool bu fekkee ne boo leen tontuwut maanaam doo am benn jafe-jafe, ndax xëy na lañ lay laajeeg loola yitte ji demewut noonu, loolu boo mën ngaa bañ a tontu. waaye su fekkee nag la ñuy wax ak yow lu yitte la joo xam ni mënoo ñàkk a tontu, boo mën ngaa tontu te boo noppee nag nga tàmbaliwaat. loolu wax na ko. léegi nag bu fekkee dara daa dog def gi nga doon def, boo doon jàng wirdu bi ba mu yàgg am lu ko dog, loolu moom ñaari taxawaay mel na ne moo ci am nag ci ñi nga xam ne ñooy magi murid yi, ci ñi ci bind boole ci. am na ñoo xam ne ñooy jàpp ne moom li ko dog bu dee ak jaamu yàlla, loolee yàqul def gi nga ko doon def, boo noppee mën ngaa wëyal rek. te loolu moom la ñuy xaw a déggee ca la sëñ ba bind ca xaatam ba, wirdul xaatam, bind na ca ne laa taqta'uhu al ibadatu illa ida takallama. maanaam dafa wax ne foofa ne ak jaamu yàlla du ko dog moom def gi, du ko yàq. maanaam boo doon def wirdu bi ba mu yàgg, julli taxaw, ban ngaa julli boo noppee gaaw àggale. boo ca tegee yeneen i wax nag ak yeneen i baat moom boo noppee da nga tàmbaliwaat moom. waaye foofu nag mel na ne am na ci magi murit yi ñoo xam ni ñoom adduñ, maanaam dañoo jàpp ne foofa maanaam lu mel ne tey si Ahmad Wuldul Hasan mi nga xam ne moom la si mi njëkk a jox wirdu wi tam def dalilu man raama dalil, moom dafa wax ne wa in fasalta bi salaatin fabda uxra siwaha rajian lil mabda wa jumalan qalilatan ajiz ida kaanat muhimmatan wa gayrahan bida wa dakirun li baadi dikrin baada tuul qadaahu kullan waxdahu walaw yatul. moom dafa wax ne ak julli bu fekkee ne dafa dox ci maanaam da nga doon def wirdu ba mu yàgg julli jot nga julli, soo noppee tàmbali waatal loolu la wax.
wax nag ne bu fekkee ay baat yu néew nga tàbbal ci biir def gi rek bi nga koy def ay baat yu néew nga ca boole yu ca bokkul waaye dañ laa laaj asalaamaaleykum nga ne waaleykum salaam ci misaal neen loolu moom yàqu ko waaye bu weesoo baat yu néew rek da ngay tàmbaliwaat ba tey soo doon def itam ba sori lool ci def gi itam ginnaaw ba itam nga dugal ca leneen lu ca bokkul donte loolu lu baax la ak jaamu yàlla itam nee na boo noppee da ngay tàmbaliwaat mu Ahmadul Hasan noonu la gisee man nag foofu li ma ci jàpp moom li ma ci xaw a déggee mooy te man foofu laa gën a jëm mooy damaa jàpp ne xaatam du wirdu woo xam ni dafa mel ni ma xafif bi ak kaamil bi xaatam zeyl la ko Cheikh Mouhamadou Diop Dagana tuddee nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Diop Dagana gis naa mbindam moo xam ni dafa wax ne des koy tàmbalee rek xataa yataqawwa ba keroog ngay xaw a dëgër tuuti xëy na dëgëru roox lay junju moo tax nag xëy na kon li sëñ bi wax laa taqta'uhu al ibada te wax ko ca ba muy wax aada bi ginnaaw bi mu waxee aada bi ak shuruuti ak aada bi xaatam ndax ci xaatam bala ko bind foofee moom sëñ bi xëy na moo tax Cheikh Ahmadul Hasan mi jëppul ne loolu mën na ko yàq ndax moom fii muy wax nii li muy wax nii yeneen ñaari lay wax nii moom Ahmadul Hasan mooy wirdu bi ci boppam mooy xafi bi ak kamil bi ci lay wax ne ak julli moom bu fekkee da nga ko jaarale ci biir jàng gi nga koy jàng moom wirdu bi ba noppee da ngay tàmbaliwaat waaw wallahu taala alamu abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur